salaamaaleykum mère xam nga kër Oumou Diagne. gone gi bul ma waxati mère dégg nga lu ma la wax. soo mënoon wax bébé wala chéri wala mon cœur bul ma waxati bébé laa wax xale bu réew nga. yow man damaa mag sa yaay maguma sa yaay maguma sa baay xale bu ndaw laa 2 ans 2 ans dégg nga lu ma la wax naa la ko nag ku réew nga nag. yow mère yow ma bëri nga histoire di maa ngi jégalu bu baax d'accord léegi bëggoon wax la mère léegi ko la laay wax bébé wala chéri bon d'accord waa léegi chéri ci loo nekk. oui ça va alhamdulilah ça va très bien. yaa ngi leer sax yaa ngi macha allah yaa ngi may na sama xol bi. bon tay de muy loolu ba def ba mu baax rek te wax ba mu kawe. tay moom macha allah sa lépp a ngi leer sa dënn baa ngi fees dell sa paccal forox na macha allah sa taat yi macha allah dama laa gis rek daanu fu mu nekk ni sama xol bi yaa koy wërëjee yow rek laay gént di la gis. d'accord paccal bi neex na la pourtant dama ko simple nii rek xam nga rek yaa ma gën a xam te dafa xaw a tàng moo tax. xoolal fan yi yëpp nag dama la ko bëgg a wax sama xol bi yaa ci nekk fu mu nekk nii dama laa bëgg ba dof fu mu nekk nii dama bëgg mën a yow xoolal ñu génn def ba mu baax tabax ba mu kawe yow rek yaa nekk sama xol mënumaa lekk mënumaa naan. non maa ngi jégalu xale bi du ma nag yow man damay xool ku may tël ku may tukki tool bu ma nooy man kooku laay wër mais man du ma génn xale da nga xool sa morom man dépassé naa la. yow nag mère xamal sa bopp de ak sa gémmiñ gu màbb gi. bañatuma la nga may bañ yow mère bu dee bii nga xam ne war nga am nekk ni téeméeri at ak say taat yu maase di mel lu ñu paase. may wax nag mun naa ko awa chéri wala mon cœur yow mi nga xam ne da ay bañ sa jaal bu rëy bi nga mel ni yaaw jaal xoolal ma say xeetu ween sa ween yaa ngi nottu nuuxu gis nga bal bu ñu peeral ba mu peer bal bu ñu peeral ba mu peer sa ween ñoo gën a nott. xoolal ma sa kanam gi rek ras bi bëgg a dee gis nga xeer ba ca ngor xeer ba nekk ngor sa kanam gi moo gën a wow. gis nga yow duma sa morom dangaa réew laa wax te duma sa morom dégg nga lu ma la wax xale bu réew nga man sa moromu nday laa wax naa la ko nag rek la naa génnal samay mbir nag wax naa la ko nag. déet yow war nga wax loolu yow nga ne xale bu ndaw nga 2 ans 2 ans sa weexaay bi ngay mel ni bëy. waaw borom restaurant am nga ndox. waaw am naa ndox kay. d'accord waaw may ma ndox damay naan ndox mu sedd wala ndox mu tàng. ndox mu sedd. ndoxum robinet wala ndoxum teen. ndoxum robinet. ndox mi ma def ko ci kaas wala ma def ko ci butéel. def ko ci kaas. kaas bu mag wala kaas bu ndaw. kaas bu ndaw rek kaas bu yem seen di dimbali ma dama mar. bu am ay glaçons si biir wala bu amul ay glaçons. ngir yàlla bu ma am glaçon man def ko ci plate wala ma andi ko noonu kese def ko ci plate bu ndaw wala plate bu mag sëñ bi ngir yàlla may ma ndox ma naan damaa mar sonn naa te sama pot gi wow na koŋ def ko ci plate bu ndaw nga andil ma ngir yàlla sonn naa plate kawsu wala plate verre ay waay def ko ci plate bu kawsu ndox mi ban frigo laa ko jëlee frigo bu mag bi wala frigo bu ndaw bi ban Samsung bi wala Nokia bi bàyyi ko ma dem xool benn restaurant fii mënu ma fay nekk dama sonn bàyyi ma dem ban restaurant Daaru Xuddoos wala Daaru Maxnaan bi sëñ ngir yàlla ak rasuuli sëñ mënoo maa may ndox ma naan ngir yàlla dimbali ma ngir yàlla sa question yi bëri na ña ma ndox ma naan ndox mi ma def ci eau de javel wala ma bàyyi ko noonu non jëru eau de javel indi ko noonu kese day weex sinon nga ne Sonko moom man ak moom tey ba géej gi fer du ma ko bàyyi mu noppal tey du ma ko bàyyi mu noppal suba waaw sama yoon nekku ci nag di nga ko bàyyi nag ndax ay sar yow kasaw nga forox nga xeeñ nga tilim nga didim nga nëpp nga yow ma duma sa morom man faalew ma la faalew ma Sonko lu ma neex lay def laa wax maa tey dala naqari yow 25 mois yaa ngi ëmb mënoo fexe ba am doom waaye yow ñay nga ëmb wala gëlëm wala xat doom ji na nekk ñay na nekk gëlëm
waaye dinaa ko wàcc incha allah ba Sénégal ñëpp teg seen bët. yow daal xam nga la laa la yéene dugal la ci néeg summi la ba nga set diw la karité ba nga tooy jaaxal na la ci lal bi jël yaru kel yi di la ndulli ba sa ndigg lu nuux ñu jëla dem tuuri la def na leen oti mbalit. waa ñii tey ban kaa lañ ma andil nii assemblée nationale un homme a mbéjee une femme lii moom ëpp na moom. ani femme buñ mbéj bi ak xale bu góor bu ko mbéj ñoo ngi nii. waa sëñ bi nee nañ ma yow da nga dem assemblée nationale di fa reyante di fa xeex ba nga maj fa benn femme bu ëmb léegi dañu laaj loolu dëgg la wala dëgg. waaw dëgg la kay femme bi mbaa ko mbéj bu saf sax. déet sëñ yow osé nga de sa paxi ba kan yu ngan lan moo tax nga maj femme bi. waaw femme bi dañ ko jox micro ci biir assemblée nationale mu jël micro bi di ngañi suñuy sëriñ di wax lu jaarul yoon ma fekk ko fu mu toog nag mbéj ko nag mbéj bu saf sax sa kanam gi di mel ni plateau mayonnaise. yow xanaa xam nga ne que jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko fóonoo ko raayoo ko waroo koo dóor. yow sax kan moo la yóbbu assemblée ak loo fa assemblée loo yow da ngaa war dem marché bee teg fa sa poobar ak kaani sa nitatu ak say géej gi di jaay loolu nga war a def ndax leer na ma ne ñetti fan nga nii sangoo yaa ngi xasaw put sa dox ba ne ngand nañ sa nopp yi rëy nañ sa kanam gi di ma duru di ma saf nag plateau njëbe bu forox. xam nga la laa bëgg bu ma la gisati assemblée laa la wax sa dox bu guddi bi di mel ni sàcc. waaw femme bi dama bëggoon xam ndax yow lañ mbéjoon. waaw man lañ mbéj kay mbéj bu saf sax mbéj bu métti. waaw d'accord waaye yow lan nga wax mbéj la ak mbéj bi nan nga ko dundee ak sa waa famille. waaw man daal nangu naa wax naa lu ëpp mbéj nañ na mbéj bi nag dina naa ko dund bu métti. waaw ndax jooy naa dama amoon te amul mujj naa yàqu waaw sonn naa nag dama wax Sénégal dimbali nag waaw jigéen nga buñ ko raaj buñ ko dóor waaw. loolu la kay waaw man damaa gis ne sa ngaam yi daa demee boor loolu est-ce que médecin xool nañ ko. waaw temps maa ngi faju ci faju bi métti laa nekk nii nag maa ngi faju bu baax a baax. d'accord yaa ngi faju loolu baax na mais yow damaa gis ne benn bëñ nga dese léegi nag nga def ba am yeneen bëñ yi. waaw sëñ bi loolu moom dëgg la moom xam naa ne mbéj ma métti na trop benn bañ laa dese waaye maa ngi ñaan dimbal rek képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek nga dimbali ma ci ndax sonn naa trop. waaw loolu la kay mais sa lexu ndeyjoor bi daa nuuxu loolu mu demee noonu. moo daa nuuxu pourtant seetlu ma ko ci moom na mbéj gam safutoon noonu moom amoo benn problème wax dëgg yàlla. non yow mère bu am chance nga comme que sa lex yi rek ñoo nuuxu sa ngaam yi demee côté ak sa bakkan bi demee côté sa ñaari tuñ yi yëpp nuuxu loolu baax na sa benn nopp bi nag xam naa ne léegi mu dagg ndax boobu si boobu médecin yi ñaw ko sinon day dagg benn yoon nga ñàkk bi nopp nag. yow Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy wax ma lan mooy xew laa la wax. yaay dama amu Nabou yaay ñàkk jom dëgg Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam. yaay tey moo ko dimbali ma xam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. maa ngi jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm. yaay moom mi moo biiral. yaa amu yow Nabou ko moo la biiral nga ne. xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax. yow yaa biiral sama doom abi baba ko ma naar yow te ngay xamal kan yow. mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarta ngay diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ. sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne mën naa ko biiral man yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa garafas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ma tooñ dama bëgg nga wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko. mère
man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage su xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon yow yaa mën a gat yow nga xam ne sa bagage yi comme cour yaa cour yow nga xam bagage yi comme cour yow bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga lan bii bébé li ma gëm ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëm ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg a dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. ah déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu ñu dem retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. ah tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa koo ñëwru may woo ni allo wax soxna si ça va très bien ko kan la waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ngeen ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañ leen gëm di leen sant waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyer ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyer ko léegi pour nga xam ne da nga dem retirer ko. waaw jëlal code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte ndax xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na seen ñi kay maa lay gërëm di la sant yal na leen yàlla fay yéen ñoom ñu baax ngeen ñu gore ngeen yal na leen yàlla fay yéen. mais man yokku naa ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko war a delloo ay man yàqu naa di ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma de ay waay ko may dimbali waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa ko dégg de kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàcce la 5 000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko fa sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayuma dara déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75 000 francs tooga rek dima déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan waaw baax na maa lay déglu demal rek yow déet waaye la moo xew mbaa jaamu gaawe ma waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer te fu mu nekk nii ordonnance 75 000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi ma jënd beurre waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise allahu akbar loolu yéeme na de waaye da nga may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom ma waxtaan ak moom déedéet jarul ma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu ma jënd ko jarul ma lay sonal bilaa jarul ma lay sonal yow entre exil waaye yow nday néew ma la nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaa ngi xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75 000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne nga du maami triangle sa gerfas bi ngay mel dayu xaj yow nday yaa fi wax lu rëy lii yow nday man sa yaay jur la nday nga ne man nga wax dama cancer man ah
di teg diil léegi la xëy la xale bii waa ji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may kenn doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk cew dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa baxa tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax dimbali ma laa wax am na lu gën a xasaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas li yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamante ma ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqataan na cokk baam yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën a ndokk sax fa kana nekkoon lii waa ñii tey ban kaa lañ ma andil nii assemblée nationale un homme a mbéjee une femme lii moom ëpp na moom ani femme buñ mbéj bi ak xale bu góor bu ko mbéj ñoo ngi nii waa sëñ bi nee nañ ma yow da nga dem assemblée nationale di fa reyante di fa xeex ba nga maj fa benn femme bu ëmb léegi dañu laaj loolu dëgg la wala dëgg waaw dëgg la kay femme bi mbaa ko mbéj bu saf sax déet sami yow osé nga de sa paxi bakkan yu ngant moo tax nga maj femme bi waaw femme bi dañ ko jox micro ci biir assemblée nationale mu jël micro bi di ngañi suñuy sëriñ di wax lu jaarul yoon ma fekk ko fu mu toog nag mbéj ko nag mbéj bu saf sax sa kanam gi di mel ni plateau mayonnaise yow xanaa xam nga ne que jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko fóonoo ko raayoo ko waroo koo dóor yow sax kan moo la yóbbu assemblée ak loo fa assemblée loo yow da ngaa war dem marché bee teg fa sa poobar ak kaani sa nitatu ak say géej gi di jaay loolu nga war a def ndax leer na ma ne ñetti fan nga nii sangoo yaa ngi xasaw put sa bax ba ne ngand nañ sa nopp yi rëy nañ sa kanam gi di ma duru di ma saf nag plateau njëbe bu forox xam nga la laa bëgg bu ma la gisati assemblée laa la wax sa ndox bu guddi bi di mel ni sàcc waaw femme bi dama bëgg na xam ndax yow lañ ba jon waaw man lañ mbéj kay mbéj bu saf sax mbéj bu métti waaw d'accord waaye yow lan nga wax mbéj la ak mbéj bi nan nga ko dundee ak sa waa famille waaw man daal nangu naa wax naa lu ëpp nangu naa wax naa lu ëpp mbéj nañ na mbéj bi nag dina naa ko dund bu métti waaw ndax jooy naa dama amoon te amul mujj naa yàqu waaw sonn naa nag dama wax Sénégal dimbali nag waaw jigéen nga buñ ko raaj buñ ko dóor waaw loolu la kay waaw man damaa gis ne sa ngaam yi daa demee boor loolu est-ce que médecin yi xool nañ ko waaw temps maa ngi faju ci faju bi métti laa nekk nii nag maa ngi faju bu baax a baax d'accord yaa ngi faju loolu baax na mais yow damaa gis ne benn bëñ nga dese léegi nag nga def ba am yeneen bëñ yi waaw sëñ bi loolu moom dëgg la moom xam naa ne mbéj ma métti na trop benn bëñ laa dese waaye maa ngi ñaan dimbal rek képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek nga dimbali ma ci ndax sonn naa trop waaw loolu la kay mais sa lexu ndeyjoor bi daa nuuxu loolu mu demee noonu moo daa nuuxu pourtant seetlu ma ko ci moom na mbéj gam safutoon noonu moom amoo benn problème wax dëgg yàlla non yow mère bu am chance nga comme que sa lex yi rek ñoo nuuxu sa ngaam yi demee côté ak sa bakkan bi demee côté sa ñaari tuñ yi yëpp nuuxu loolu baax na sa benn nopp bi nag xam naa ne léegi mu dagg ndax boobu si boobu médecin yi ñaw ko sinon day dagg benn yoon nga ñàkk bi nopp nag ay papa dama ëmb la ëmb ay papa baal ma dara jigee ko wut ci man ba léegi dama vierge papa ba léegi dama vierge waa léegi soo vierge bagage yi fan la ko jaarale ay papa dama laa bañ teg gàcce loolu moo tax wax ko mu jaarale ko ci gémmiñ gi ma gars yi dama créé seen YouTube pour yéen bëggee bokk c'est simple dugal sama page TikTok nga cliquer ci petite case bi di nga dem directement sama chaîne YouTube bi nga abonné wu mère looy dox ba 3 heures du matin tey nga dem tëdd xanaa xamoon léegi dama dafa am gone gi sa yoon nekku ci man màgg tam kooj laa
maa yaay dox ba 3 heures du matin dégg nga ma lay wax sama soxla laay dox. mère bëggal jàmm ramas dafa am te police yaa ci dëkk bi di wër te nga dem tëdd 3 heures du matin may daw de. sama doom loolu sama yoon nekku ci man faale ma policier ragalu ma policier dégg nga lu ma la wax damay dox ba sama xol seet laal wax bu ma sonal nag. waaye mais nga ne ragaloo policier yow mais am nga fit de yëleeg ba la policier déggee nag. dama ne ragalu ma benn policier laa wax te policier bu ci ñëw ñu dafa ndok ba mu neex ragalu ma ci kenn la naqari maa tey. waaye yow mère la wax ci policier yi nga ne yow. tey rek mère bi dee. yaabi paali yaabi pakama yaabi. waa sëñ bi xanaa mère dafa dof wala dafa am problème bopp. feebar moom xanaa léegi la ko dal kii dara dal ko day tappale li nga koy wax moo ko gën a xam day tappale. non sëñ bi dangaa juum kii dafa feebar ba ma jël ko yóbbu ko ci prison yi ñu def dof yi bu fa nekkee du mën gaañ kenn. sono si yaa ma déggut sax de dama ne policiers yi dañoo baax dañoo goy waaw yéen a tax ñu am jàmm yéen daal ñu baax ngeen. kii moo mën a patal. bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga. lan bii bébé li ma gëm ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëm ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. ah déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu jëlaw retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. ah tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa ko ñuuru may woo ni allo wax soxna si. ça va très bien ko kan la. waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money. waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ngeen ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañ leen gëm di leen sant. waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk. waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyer ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyer ko léegi pour nga xam ne da nga dem retirer ko. waa jëla code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte ndax xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na seen ñi kay maa lay gërëm di la sant yal na leen yàlla fay yéen ñoom ñu baax ngeen ñu gore ngeen yal na leen yàlla fay yéen. mais man yokku naa ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs. ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko waral delloo ay man yàqu naa di. ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma de ay waay ko may dimbali. waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la. billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma. waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa ko dégg de. kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàcce la 5 000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayu ma dara. déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75 000 francs toogal rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan. waaw baax na maa lay déglu demal rek yow. déet waaye wala moo xew mbaa jaamu gaawe ma. waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer. te fu mu nekk nii ordonnance 75 000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa. ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sax nga daje nag moom ci boutique bi mu jënd beurre. waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise allahu akbar loolu yéeme na de
waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom waxtaan ak moom. déedéet jaruma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu mën a jëndi ko jaruma lay sonal bi laa jaruma lay sonal yow. entre exil. waaye yow Ndeye néew ma la nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaay xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax. ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75 000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne ngan du maami triant nga sa gerfas bi ngay mel ni dayu xaj. yow Ndeye yaa fi wax lu rëy lii yow Ndeye man sa yaay jur la Ndeye nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xale bii waaji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may kenn doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ba ñëw fii bëgg laa nax lekk ci yow dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa bakk tey feet del sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow. man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax. dimbali ma laa wax am na lu gën a xesaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas lii yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamante ma ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan ne cokk baam. yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën a ndokk sax fa ka nekkoon lii. nekkate man waaru naa de bi ma ñëwee Touba ba léegi gisuma benn client jaayuma ndox jaayuma gerte jaayuma këriñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. sëñ bi dimbali ma. soo amee toilette dama bëgg dem douche dimbali ma ngir yàlla damaa ñambale fi mu nekk damaa sonn. soxna si fii restaurant la xanaa gisoo lu bind si biti boo bëggee douche da ngay dem si ñu jaay douche. ay waay sëñ bi dimbali ma rek duma fa yàgg dimbali ma rek. douche 3000 la. waaw d'accord actuellement que la ma fay ko baax na man kii na dem rek. waaw soxna si yow xanaa nan nga xëy ndekkee yii doxat de amul fenn nag laa la wax. allahu akbar yii doxat soxna si génnal yow say xëy bu at na ko génnal. mais ma tuuti maa ngi génn. allah salaamaaleykum. sëñ bi dimbali ma yoroo fii toilette ba bëgg tuur ndox dimbali ma ngir yàlla. déedéet yow tuuroo ndox da ngay puub wax ma dëgg rek. waa loolu la kay dimbali ma ngir yàlla maa sonn fu mu nekk nii. waaw bu fekkee da ngaa bëgg a puub am na ay temps 5 minutes 3000 la 10 minutes 4000 la 15 minutes 5000 la yaay xool nag bu fekkee arrangé la bu arrangé baax na bu la arrangé ko jàll sa xat. waaw d'accord dama jël 15 minutes dama jël 15 minutes bi dimbali ma. waaye soxna si mënoo génne fii daa mu bëgg puub réer nga xaar. dimbali ma yow dimbali ma xanaa nekk damaa fay sama xaalis. del doxatu nit ay doxatu ñaar rek laa fiy dégg. dimbali ma laa ba sama temps bi jeex. waaw sëñ bi ci loolu nekk doo may ma tur ndox fi mu nekk damaa ñambale sonn naa trop. waaye sëñ bi loo lekk xanaa ay tuñu gëlëm nga doon lekk si doxat de mën naa ko soo gis waaye nag sama douche bi nag daa am ay heure am na 5 minutes am na 10 minutes 10 minutes nag moo am te 10 minutes 30 minutes la boo fayee léegi dem puub boo fayee léegi nga jàpp sa kat. sëñ bi dimbali ma 30 minutes ma oo ma ko jàpp ci man damaa soxla fu mu nekk sama bopp foog ma dem douche dimbali ma ngir yàlla. déedéet loolu mënu ma ko 30 minutes la nga dem douche mënu ko nga bàyyi. wuy yaay wuy kii daane sama restaurant bi ay fu ma jëm ay kii daane sama biir restaurant bi ma jëm. salaamaaleykum
waa sëñ bi doo may ma tur ndox dama yàkkamti de. waa d'accord amul problème tur ndox rek ngeen def toilette baa ngi ne. sëñ bi waat naa ko ci sama gën a bàyyi booy génn ñi dem police yow nga ñëw nga da ngay tur ndox ma may la après nga dugg di puub booy génn ñi dem police yow. waaye bébé soo ba léegi maa lay woo du yaa waxoon tey dañu dem restaurant mais gaaw loolu lay xaar ah bon yaa ngi si bopp koñ bi waaw maa ngi xaar d'accord. waaw bébé kan moo la wat sa wat bi dafa nice bii moom changement ne kese laa koy may. yee moo bébé li nga war dëgg la kay waa ci loo nekk yaa ngi jàmm baax yaa ngi gis heure bu jot restaurant bi léegi mu tëj nañ dem damaa xiif. waaw d'accord yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm. ay waay sama gaynde gis nga yow doo seen morom yàlla na gën a boo gën leen a jantal gën leen yor xaalis man yow laa choisir yaay sama renu xol yaay sama chocolaté. sëñ bi ak soxna si dal leen ak jàmm fii mooy restaurant wu Dayu Mbaam. restaurant Dayu Mbaam nag lekkal ba suur naan ba màndi. waa sëñ bi merci waay restaurant bi moom set na rafet na macha allah. d'accord léegi lu ngeen bëgg añee maanaam lu ngeen di commandé ma xool. bébé yow commandeel loo commandé rek baax na. waa sëñ bi da nga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cere ak meew beneen bi nga def ci fonde. déedéet bébé jóge suñu kër ñëw ba fii restaurant ba rafet bii ma lan la may commandé lu cere ak meew. waa chéri bul wax loolu man tey sama poche yu bëriwul tey léegi commandé yow. sëñ bi pardon da nga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari butéelu boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar. alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ba mën togg nag kii mën na togg de. waaw sëñ bi baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp. waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yeeg boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral wàññi la ci fukki dërëm rek. waaw d'accord fii amul ay toilettes ah dama bëgg a tuur ndox de. waaw da ngay ubbi buntu bu xonk bee rek da ngay gis toilette bi. waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw actuellement dama ñambale moo tax. waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi. soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na. jar na ci toilette ba xaw fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante koog yow. la ilaha illa yow lay wax ni sëñ bi nga ne. xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy. dama ne ki nga àndaloon laa wax daw na te sama xaalis yaa ma koy fay. ay man yàqu naa di ay man fi ma jëm. ay man nga xam ne dërëm yoruma ko maa ngi nii xiif fa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw jënd ma lu ma lekk man soxla ci duma sa morom te danga ma fay sama xaalis nii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek di gar rek di duul yow bi nga xam ne yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo ci rek meew bi mën a faa yem sama xaalis dama ko fay bëgguma wax nag ma jëm sëñ bi de maa ngi ne yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laay jël jaay ko fay ci plat bi. def loolu yow tamit nag bu topp sa xol baal ma rek maa juum laaj ma xamoon ne gat la du ma fi ñëw xam laa la wax greffage bi laay jël. laa ilaha illallah kon yow da nga watu ndel nii. ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla. yow sa ndel bu set bii xam nga la yëgal nag ni tey na mujj tey sama sa tànk fu moo gisee di sama restaurant bi dëgg rek ma la wax nag. lii de du jàmm oto daal kenn mënu ko am tey. waaw mais fan nga jëm. rond-point ba laa jëm. waa chauffeur
fii rond-point bi ñaata la. waa 300 la mère 300 la. 300 loolu kañ la nekk 300. laa ilaaha illallah loolu mënu nekk moom. mère comprendre naa la sax mais léegi rond-point bi 300 la de ndax carburant bi moo cher. dama ne la fii restaurant bi fukki dërëm kese la. waaw fukki dërëm laa ma sa paas nag. yow mère tamit nag dem xam na ne léegi fii restaurant bi 300 la léegi nag. yow xale bu jigéen bi waxuma ak yow gënal sama wax safar bi lay waxal dégg nga ma la wax naa la ko nag. fukki dërëm laa xam ci paas te moom laa ma sa paas te moom laay paas. waaw mère léegi garaawul boo amee 100 francs rek jox ma wax di jeex. dama ne fukki dërëm lay paas laa wax fii nga rond-point bi fukki dërëm lay paas. yow nag mère ñëpp xam na ne fii restaurant bi 300 la te doo ko fay 300 yi dañuy dem yow ki wàññi la ko ba 100 francs doo sant yàlla. gis nga yow du ma nag yow du ma sa morom man ak sa ndey la sa kanam gu réegi di mel ni putu ndaa. waaw mère léegi garaawul léegi jëlal paas ma may la loolu amul benn problème. may paas déedéet gis nga yow yaa ngi def sa kanam gi ne pot ba accident génn ci laa la wax. dama ne la fukki dërëm laa lay fay saraxu ma la ko ñaanu ma la ko dama la koy fay ba mu mat waaw dama la koy fay ba mu mat laa la wax. ah yow nag mère bëri nga histoire de bëri nga histoire nag moom. waaye chauffeur yow su ma bëri histoire ngay tudd yow ah su ma bëri histoire ngay tudd yow léegi mu leer yow léegi tey mu leer xaaral ma rek ma woote léegi mu leer yow. allo kooku Ibrahima maa ngi nii ci oto bi chauffeur bi lu leen def na ma ko moom ak ñi mu àndal xas nañ ma daggal lañ ma saagay ndey lu leen def nañ ma ko agressé nañ ma wuy agressé nañ ma woo agressé nañ ma. agressé waaye mère ka moo la fi agressé yow. waaw waaw yéen a ma agressé laay tey yam ngeen client bu nga du jëkkale tey. yow yaa agressé sama yaay yow. waaw maa ko agressé maa tey. yow loo nga may tontu yow loo nga may tontu. maa agressé sa yaay maa tay laa la wax dala naqari. yii am na problème nag kii daa mi ta dankarati kaa de. billaay solo si moo neex rek ñëw ma su bundu kër nan ay fer lay jaay su ma ko jaay fer doom sa xet. soxna si ça va yow sunu bundu kër nga jaay sa lu bon lii. gone gi demal nga fooyi lii di pour yow sa baay la moo ko tax a jóg. yow osé nga de sa gémmiñ gu frox yow xanaa ay fer maam kooku ngay jaay. gone gi man du ma sa morom yii fer xamoo ko sa baay moo ko xam mais du yow. may wax muy insister te nga dem parc an pourtant golo yi bëgg nañ say xeer cuuraay de. waaye yow dama nga wala nooxoor man ay daloobe ku ma xamul fii ci Sénégal yaa ngi may dégg du ma sa morom nag dama la fiy ñuus ba ngay bëgg a dee. yow mii say xeetu faar wow koŋ ak say yax mel ni client yow mën nga maa door yow. gis nga yow dangaa réew te gone gu réew lu mu warul dégg rek lay dégg. gis nga man sa baay dañuy génn looloo tax ma ñëw fii jaay cuuraay pour bëgg ma gis ma xoolaale ma mais man cuuraay may jaay xaw ma ko sax loolu ma tax a jóg. ah bon yaa wax lii yow pare nga de yow nag yaa pare. waaw waaw sa baay ma ñor moom laa bëgg moom laa xemem laa naqari. dëgg la xam nga sama papa dafa bëgg golo ak yow mii sa kanam gu maase di mel ni lu ñu paase xam naa dalaa gis rek yaakaar la golo.